الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké yàlla na fi yàggaat lool ànd ak wér waaye di ko ñaanal bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall ñu gën koo xam ci sëriñ Amdi Fall moom sëñ Mouhamadou Fall Mbenda Jaxunay ba Sala Penda mi des si Ngaraaf yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér waaye di ko ñaanal bu baax sunu jàmbaar ji sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér yéen a ngi fii ci jumaay Touba Njaareem ci jullik tabaski gi yi nga xamante ni jumaa ji nga xamante ni sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou mi nga xamante ni day dund waxtasimu bi hamdillahi jami'an wala tafaraqu mbokki Mbuur Sali ak li ko wër mboolem Petite Côte bi murit jullit yëpp di fi daje si di ñëw fii di dundal ci bis bi nga xamante ni dundal sunna Seydina Ibrahima kon ñi ngi ñaan ki nga xamante ni mooy sunu jàmbaar ji Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér buñ musaan dégg nag Serigne Saliou mooy borom Mbuur amul woon confirmation waaye ku ne xam na ni Serigne Cheikh jël néegu yàlla bii nga xamante ni ay milliards ak lu teg la ko liggéeyee tabaxal ko julliti yàlla yëpp te ku ne xam ne ni ñun waa Mbuur bokk nu woon Serigne Saliou Mbacké sunu jàmbaar gi mooñ ci boole boo déggee sëñ Moussa Kanaan li tax Mbuur di jiitu ci mboolem réew mi danay xalifa yaa fa xelli meew mi Cheikh Saliou danay xalifa ba ma nga fa Mbuur mooy mujje yan ba Cheikh Moustapha moo jëkk a jër këram gu rëy jox ko fa Mbuur naa ko saal nangul ñu bokk bàyyi billaahi moo yàgg am ngërëm Serigne Saliou bari njariñ Cheikh Abdoulaye ta xam njariñ moo tax mu fab def ko xarit billaahi Mbacké noo la gëm muritu Mbuur na jóg leen ñu buur jàpp ci Serigne Cheikh Mbacké Saliou ak lu nu am man jàpp naa ak lu ma am dootuma bari nërëm saa xol bi fees na dell tey samay rangoñ tur na tey ba tax ma jóg di ko biral ki tax mu turoo moo taxam jëmm jooju ngeen dégg mu yëkkati xasida yu tedd yooyu nag bokk na ci defaruk Serigne Saliou yi ñu koy wax Serigne Abdou Thiam moom Serigne Saliou ñun ñii di téye waxukaay gi di wax yaakaar naa bi ñuy nekk ci daaraam 99 ci mañ maxu nooree ni yaakaar naa boobu Mbuur demeegul nii ndax ku ne xam na ni Serigne Baye Diop sunu jàmbaar ja ñu ngi koy siyaare bu baax a baax ba moom sëñ Baye Diop waaye dañuy siyaare ki nga xamante ni nag mooy imaamu néegu yàlla bi muy Abdou Latif Jaxate ñu ngi koy siyaare bu baax mbaakal ñu ngi koy siyaare bu baax a baax waaye di siyaare ki nga xamante ni nag bi fi Serigne Baye Diop bàyyi ko doom ju baax ji la fi teg muy Serigne Saliou Diop ak mboolem ay magam yi nga xamante ni ñu ngi ci kër Serigne bi ñu ngi leen di siyaare waaye di siyaare ki nga xamante ni mooy Baye Mouhamadou Thioub di kenn ci Serigne Mbaye Diop ku ne xam na ni mi ngi jàppale Serigne Saliou ci liggéey bi waaye di ziare bu baax a baax Baye am liggéey Baye Fall ak mboolem jàmbaar yi nga xamante ni ñoo yor néegu yàlla bi waaye ñu ngi ziare bi jàmbaar ju baax nag muy Serigne Alé Sow ñu ngi koy ziare bu baax di jàmbaar bokk ci jàmbaar yi nga xamante ni ñoo nekk ci di wattu néegu yàlla bi ñu ngi koy ziare bu baax ak jëruñ Cheikh Sakho ak mboolem jàmbaar yi mu àndal ndax ku ne xam na ni 1945 ab daayira jóge na fii ci Mbuur dem siyaare ji Serigne Fallou biñ siyaaree sëñ Fallou fekk fa sëñ Moussa Ka sëñ Fallou naan waa Mbuur jërë ngeen jëf sëñ Moussa Ka ni ko mën naa jee def ay bayit mu ne ko waaw mu ne ko li tax Mbuur di jiitu ci mboolem réew mi danay xalifa yaa fa xelli meew mi Cheikh Saliou danay xalifa ba ma nga fa Mbuur mooy mëjë yan ba ku ne xam ne ni bi kay Serigne Moussa Ka sunu jàmbaar ji di wax booba Cheikh Mouhamadou Moutada Gour yàlla mi ngi fi Cheikh Abdoul Ahad mi ngi fi Cheikh Abdou Khader mi ngi fi sëñ Moussa Ka jël engagement ni Serigne Saliou mooy mëjë yan ba kon ñi ngi ñaan taal bii nga xamante ni Serigne Saliou taaloon na ko fi Serigne Cheikh dafay ñëw xamb ci ak matt bu gën a tàkk kon ñi ngi ñaan sunu jàmbaar ji Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yàlla na fi yàgg loolu ànd ak wér jëmm ji ngeen dégg muy jàng xasida yi mooy Abdou Thiam moom Serigne Saliou ku ne xam na ni bi muy dem daara fii la jóge yaakaar naa ay mbokk ay waajuram jël ko jébbal ko Serigne Saliou ca démb tey doog a ñëw ab daayira ku ne xam ne ni Baye Papa Gueye ak ki nga xamante ni mooy Serigne Baye Diop jóge nañ fii dem siyaare ji Serigne Saliou bin ne ko Serigne Saliou Abdou Thiam Serigne Saliou ne Samos mu ne ko taal ba nga taaloon ca dëkk ba de Abdou mi ngi ciy gën a xambuk mat ndax ku ne xam ne ni ba mu jugee ci àll bi ba tey ñëw ci taax yi Abdou ma nga xamoon ma nga defaroon moo nekkoon Mbuur di defare mu ne ko boo ñëwoon ni ma Abdou Thiam Samos jàdd na yoon mi ngi mel ni yaa ngi ma tiim jël ab rab di ma ko jam kon buñ ñëwee ci néegu yàlla bii nga xamante ni daan nañ fi feggoog Serigne Baye Diop daan nañ ñi ngi ñaan ci barke bis bu tedd bii nga xamante ni muritu Mbuur jullit yëpp rek waxtasimu bi hamdillahi jami'an wala tafarraqu mboolem tarixa yi ñu bari daje fi ñëw fii ci néegu bi yàlla bii nga xamante ni Serigne Cheikh moom Serigne Saliou sunu jàmbaar ji tabaxal na ko jullit yàlla yëpp Gumbala TV
moom ngeen ngi àndal ci caméra bi di ñaan site bi nga xamante ni mooy Goumbala TV yàlla na ko sunu borom yëkkati ci barke maam Serigne Fall waaye di siyaare bu baax sa waa ji Alaaji Cubu Géey Alaaji Cubu Géey ñi ngi koy siyaare bu baax a baax a baax def na teraanga yu am solo bokk ci jàmbaar yi nekk ci dëkk bi social yi am solo yëkkati ko jox ko julliti yàlla yëpp Alaaji Cubu Géey ak soxna Ndey Caam maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziare ci teraanga ju rafet jooju nga xamante ni def nañ ko kon Goumbala xam naa duñ yëkkati jotaay bi yaakaar naa jëmm ji nga xamante ni moom la ñuy ziare bu baax a baax tàll teewal fi mboolem autorités yi nga xamante ni ñoo seq dëkk bi Serigne Pape ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziare ci bisu tedd bi nga xamante ni ci jumaa ji nga xamante ni Serigne Cheikh tabaxal na ko julliti yàlla ban yëg nga am ci bis bu tedd bi nga xamante mooy bisu tabaski. waaw li ñuy tàmbalee mooy sant yàlla sant Cheikhul Khadim waaye sant tamit Serigne Cheikh mi fi def barab bi nga xamante ne ba léegi nii ñu ngi koy bëggee di ko santale yàlla mu nekkoon mëbatu waajuram waaye mëbatu waa Mbour tamit waaw ndax barab bu mel nii xaj na Mbour li ci topp mooy di ñaan suñu borom subhanahu wa taala ci barke borom Touba mu def jàmm ci réew mi ndax jàmm ci la lépp xaj olof lépp na ko te loolu nag moom la Sénégal yëpp di ñaan moom la njiitu réew mi di dox moom la ñi mu njabootee di wax di dox loolu nag bu ñu ñëwee ci bés bi ñëw ci barab bi mën nañ koo tàmbalee li ci topp mooy di la jégalu yow mi di jégalu askanu Mbuur yëpp di jégalu bépp julit di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu ñaan yi ñu fi ñaan yëpp ak ñaan yi ak mabad yi ak yéene yi suñu borom mottali bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. yan kàddu ngay lancé population Sénégal ci bis bi tedd bi nga xamante ni jullit yëpp ñi ngi baloon dàq ci bis bi. waaw mooy li ma tàmbalee rek mooy ñu ñaan jàmm ndax olof daf ko lépp ne jàmm ci la lépp xaj lépp loo ñaan leneen te amoo jàmm leneen loolu mënta sotti kon loolu moom mooy jàmm daal mooy maanaam wax ji ci tabaski ren ji jàmm mooy wax ji nit ñi saafonte balante ak nekk benn bàyyi wax ju ñaaw ji mbokkoo gi dellu si ndax seetlu nañ ne réew mi jamono yi lu ci bari dugg na ci mbokkoo gi dugg ci xaritoo gi dugg ci kër yi te loo xamante ne amu fi woon kon loolu nañ ko delloo fu mu jógee ndax Sénégal xamuloon loolee yëpp loolu nag ci bés bi mën nañ ko feddali ñaan ko ci bés bi ndax bés bi tamit bésu ñaan la yàlla nangul ñu nangul bépp julit ak foo mënti nekk ñi nga xam ne dañu wopp yàlla saafara leen ñi nga xam ne dañu jaxle yàlla teggi jaxle teggi tiis teggi naxar bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf sën Pape xam naa ba ci kanam incha allah rabbi moom sunu xarit la démb la woon tey doog a ñëw avant ndombay tànk yeeg yëpp di xew yaakaar naa yàgg nañu daje ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi muy Pape Ndaw di ku baax.